qualité boobu qualité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qualité bu doomu aadama di doon ci yàlla la ndax yàlla ne am na ko benn jikko boo ko amee ci sama jikko yi rek da ngay texe mooy dëgg fu mu ko fekk ak lu métti métti da koy wax xanaa nga bàyyi ko wala nga mer ko ngir ñàkk a xam waaye boo demee ba ca kanam nga soxla dëgg kese di nga ñëw ne neexul ba neexul waaye Pa Iba Samb rek ma bëgg te amoon na beneen jikko boo xam ne gis naa ko ci moom bu xasee ba téye nit bu xasee ba téye nit dootu ko bàyyi jërëjëf yaay booy bu xasee ba téye nit dootu ko bàyyi ñi ma jàkkaarloo nii moo ngi doon àndoon ak ñun ci jamonoy PS Abdou Diouf bi mu fi jógee mu ne du bàyyi PS foo ko fekk da ngay gis gars yi di ko naan ko délégué nangam PS mu ne la ban PS laa ba waaw parce que ñoom dafa am moom kóllëre bu xasee ba jàpp du bàyyi loolu mooy qualité yoo xam ne qualité jullit la te dëgg moom bu koy wax sax bu fekkee ne moom bu fa jógee ñun nangu li mu yor lépp ba du yóbbu dara dina wax dëgg kooku te loolu kum nekk ci yow yàlla day ànd ak yow ku nekk xam ne na maanaam bés bii nii du bés bu yomb bésu tabaski du bés bu yomb kon yàlla dimbali na ko ñuy ñaan nag bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel ñaan mboolem kuy doomu aadama boo xam ne gis li ma ko waxee woon rek gis nga vidéo bi nga ñaanal ko suñu borom wàcc ko ci àjjana yi gën a kawe ak ku mu fa fekk ak ku ko fa nar a fekk yàlla na doomu aadama yëpp texe ci barke Nabil Moustapha waaw jërëjëf Seck ñu ngi la koy jaalewaat di ko jaale Sénégal yëpp Ndioufa ko jaale jërëjëf waaw comme ni nga ko waxee rek métti na nag waaye àdduna moo demee ni mel xanaa di ko ñaanal yàlla rek xelal ko àjjana firdawsi gisante ko soppeem ba di Alaaji Malick waaw mu gisanteeg maam Alaaji Malick ndax moom taalibe Cheikh la woon bëgg maam Alaaji Malick lool jokk woon ci maam Abdou Aziz Dabaax sëriñ Maodo si moom la yeesaloon ci moom sëñ Maodo am na ñu mu yebal fii ñoo xam ne Tiwaawoon waa kër sëñ Abib Ndiaye waa kër sëñ Ousmane Kane waa Mérina Baye ñëw nañ waa kër sëñ Bassirou Mbacke ñëw nañ waa kër sëñ Ndaam Abdou Rahman Lo ñëw nañ mboolem tarixa bu nekk tey teew nga fii loolu nag yombul kon nag ñu ngi ñaan ci barke mag ñooñu fi ñëw ñëpp. Abou maa ngi lay ziar di la wax déwénati tey moom tiis moo dal suñu kaw ñun waa Kaolack waaye Sénégal di suñu maam di suñu papa Baye Iba Samb di waajur ci papa Ndiaye Coppet ñu bàyyi rek nga def ay kàddu seede si moom. waaw suñu maam bu baax suñu maam bu gore waaw mën nga koy jaale yow da ngaa bokk ci ñun bokk ci famille bi. dëgg la ku si nekk rek mën nga ko jaale sa maam. muy suñu maam bu baax di ko ñaanal fi mu jóge fam dem yàlla na ko gënal fi mu jóge amiin yaa rabbi ci barke Seydina Muhammad amiin yaa rabbi te nag bis bii mu dem xel war naa mën a dal te xel dal jouru tabaski xel dal na bu baax a baax mu nekk maam bu baax maam bu gore bëgg sët yëpp bëgguñu macha allah bëgguñu bañ xam di ko ñaanal suñu borom ooy fol suuf si kawam ak képp ku mu fa fekk amiin yaa barke Seydina Muhammad amiin yaa rabbi suñu borom mën na ko te yàlla na ko def amiin yaa rabbi ci barke bési amiin tabaski bi amiin yaa rabbi ñu ngi la koy jaalewaat ñu ngi waajal seen i nag incha allah le 29 ndax yëfu Saalum Saalum la incha allah yàlla ñu ci yàlla yóbbu amiin amiin dafa ñu ci ndam amiin yaa incha allah rabbi jërëjëf Abou jërëjëf leen di ziar di leen ñaanal yàlla defar seen yitte yi may leen tawféex guddal seen fan ki leen xaar yal na xaar Baye Iba nag doon na koo xamante ne tuuti rek la ñuy wax ci moom maanaam jàmbur yi ñoo ko gënaloon sax ay doom mu nekkati koo xamante ne yaakaarul ku dul Seydi Hadji Malick Cheikhou Tidiane rek la bëgg boo koy nax danga koy naxee Seydina Mohamed wala Seydi Hadji Malick wala Alaaji Abdou Aziz loolu nag boo ko ci naxee moom loo bëgg ci moom am ko bu daan dem sax dama naan ko Baye Iba yaa ngi dem jàng ya de tee nga fee bàyyi dépense suba lu ko may di nga ko saraxe mu ne ma kon tee ma fee bàyyi juróomi fan bu mu subaa mu ne ma yow danga maa defal affaire indiwuma dara tuuti ma joxe sama mbubb mi seex rek la bëgg seex rek la bëgg ñu ngi koy ñaanal lim fi bàyyi yàlla teg ci loxom fa mu jëm yàlla na dajeeg Seydina Mohamed ak yërmande yàlla dajeeg Seydi Hadji Malick ak Alaaji Abdou Aziz Sy Malick Dabakh ñu mu yaakaar ak ndeyam ak baayam ñu lay jaale sa waajur bu góor yow ngay doom si suñu papa suñu maam Iba Samb di waajur ci papa Ndiaye Coppet doonoon monument ci Sénégal rawatina ci wàllu culture waaye ci wàllu Saloum ñëpp xam ko ki dem boo ñu doon wax
mooy kan ndax ñëpp nee nañ ku baax la woon ku bëggoon njabootu Cheikh Ahmed Tidiane la waaye nekkoon taalibe Alaaji Malick waaw loolu rek doy na seede waaye kan mooy Baye Iba Samb Baye Iba Samb nag dafa jóge woon Tëngéej waajuram bu jigéen Xadi Mbaay la tudd sëtu Sàmba Ndakaaru la maamam moo joxe woon sëwi Alaaji Malick ci Ndakaaru amoon ay kër ba paas yàlla dogal mu juddoo Tëngéej waaye yaroo kaw la bi mu sama maam dafa jabootoon seen magam ju jigéen bàyyi fi ay doom ñu làqu mi Alaaji ma seen baay moo doonoon mag ci famille bi sama maam jël ko moom dindi ko ci ay doomam ñoom may si ko waaw ba moom dund na ba mag sax bi yaayam gaañoo bu demee Tëngéej ci dëj bi su xëyee dem ci dëj bi bu ngoonee day ñibbi si kaw la ndax xamu fa ma seen baay rek la xam moo ko yar moo def ci moom léppam fi la demee Màkka fi la demee ci Seexu Tijaan ci la demee ci nit ñu baax ñi fii mu nekk nag Ablaye Diag moo ko may waaye du benn kër bi defal na ko lu ne yal na xippee àjjana